képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér waneeti na yoon ndax déglu nanu ko ndax dégg nanu ko kenn ku ne wax nga ci ñaan jàmm baax na de waaye nees di def ba am jàmm Sëriñ Mountakha Mbacké nee na Sëriñ Tuubaa de ñi mu bokkal réew mi jox nañu ko gëddëm kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi ak mbokki gi ak lislaam teg nañu sëriñ bi fi ñu ko war a teg nee na xam na ci lu leer jox nañu benn loxo ñun nan leen teeroo ak ñaari loxo li de xanaa mooy nawlonte ndax koo xeebal pas-pasam mu xeebal la sa pas-pas te ñoo bokk lépp lii de mooy nawlante day indi déggoo ak dëppoo ci koo bokkal lu ngeen mënta séddoo ñi ñu bokkal réew mi te bokkuñu diine xajoo la laaj nangul nañu sëriñ bi maslaa ci li ñu bokk te mënee su koo séddoo muy réew mi ak mbokk gi warteef la de ndax day indi dëppoo ak déggoo di jur jàmm Sëriñ Muntaxa nee na lii bu ñu ko defee te doon ay jullit dëgg nag nee na waxuma la jàmm ci réew mi waaye àdduna bi sax daf fay indi jàmm mbokk yi yoon waa ngi nii lu xew ndax dégg nañu ko ndax jàmm dañu koy wax te gëmuñu ko damay laaj rek nag lu xew kàddu yii lu tax duñu ci bàyyi xel yaatal ko fexe ñu dégg ko jëfe ko réew mi soxla na ko àddina soxla na ko réewu jullit yu bari tàkk na Yemen Syrie Libye Mali ba tey Soudan ay téeméeri doomu aadama di ca ñàkk seeni bakkan te ñoom ñépp di ay jullit te dara waralu ko lu dul ñàkk xajoo ñàkk nawlante koo xeeb mu xeeb la lu tax kàddu yi sëriñ bi yëkkati bu daanoo kenn du ci waxtaan kenn du ko yaatal te bu dee njiitu réew wala njiitu parti politique bu mu mën a doon buy wax ñu nekk ci rajo yi nekk ci télé yi nekk ci grand place yeeg ci marché yi di ko ŋawtee suba ak ngoon ci kàddu yoo xam ne amulul kenn njëriñ lu dul ki koy wax te wut nguur wala téye nguur rekk a tax ñuy wax yàlla taxul réew mi taxul bu ko mel ne Sëriñ Mountakha Mbacké waxee rawatina kàddu yu korité yii ñépp ne pat lu tax ñi xam te am ràññee duñu ci wax lu xew mbokk yi ndax politicienne daf noo gënal sunu diine ndax njiitu politique daf noo gënal sunuy njiitu diine ndax bu nawlante amee xajoo am politique war nanoo féewale ndax jullit dëgg dina wax lu dul dëgg mbokk yi ndax jullit dëgg dina dëkk ci fausse rendez-vous ndax jullit dëgg boo ko dénkee dina jaawale poosam ak sa poos ndax jullit dëgg dina doon dóorkat ndax jullit dëgg dina yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci moromu jullitam ndax jullit dëgg dina wax sama boppam la gënal du bañ naa la damay laaj rek mbokk yi ku xam wax ma Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér nee na nañu nawlante nañu xajoo te doon ay jullit dëgg réew mi am jàmm àdduna am jàmm ndax dañu koo dégluwul ndax dañu koo déggul am jàmm dañu koy wax te duñu ko jëfee lu xew li wér te wóor mooy mbokk yi jot na sëkk sunu kilifa yii ñu am xam-xam te amul ràññee nekk ci seen wecc communication bi nga xam ne mooy seen warteef ak jaam yi bu jibee ñu jël ko di ko tasaare ba mu yegg fa mu war a yegg mbokk yi lu xew sëriñ bi wane yoon tey politique di ñu féewale ñuy bañante di tëkkuwante di waxante lu ñaaw mbokk yi ci réew moo xam ne ñi fa ëpp ay jullit lañu te sëriñ bi nee na nañu déggoo te xajoo te doon ay jullit dëgg bu ñu ko defee waxuma la jàmm réew mi waaye àddina bi sax day am jàmm te yitte woon nañ ko de mbokk yi ndax daf ñu koo jaralul li wér te wóor mooy kenn du ji dugub di deqi mang. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.